sëñ am sa faxaale nu ci xasida yi rek man mën a xam sëñ bi saaw sakoor la doon bi jawaabi Abdal Latif la tafallahu tabaraka wa taala li Musa ibnu Usmaan taaba alayhima rahman. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen yëgal suñu bisu waajur yi muy amal le 25 juin muy Serigne Abdou Lahad Diouf xasida di ko amalee fii ci Touba Jannatul Mahwa maa ngi ci woo mbooleem samay mbokk di ci woo samay xarit di ci woo mbooleem samay soppe di ñaan képp ku fa teew. aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barki borom Touba mbokki taalibe yi mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare di leen fàttali bis bu nu fas yéenee taxawal di ci sant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul boole gi mu ñu boole ci ñu yëkkati xasiday Serigne Touba yi bañ juddoo ba léegi teraanga bu ne ñu am ko ci lu baax lu ne ñu am ko ci te yàlla ak Serigne Touba rek tax ñu bëgg a sant Serigne Touba ci bis boobu ñaanal ci nag sunuy waajur ñaanal ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér waaye nag di ci fàttaliku itam sunu jàmbaar ja Serigne Saalihu Mbàkke moom Xaadimu Rasul moom lañ jël bis boobu jagleel ko tudde ko ñu ngi woo mboolem nag saalixiina yi ak saalixaat yi képp koo xam ne dongab tarbiyaw nga wala ngay soppeeb Serigne Saalihu moo xam góor nga moo xam jigéen nga moo xam mag nga moo xam ndaw nga ñu ngi lay woo ci bis boobu Touba Jannatul Mahwa incha allah jàkkaarloog Pale Njuga Kebe ba samedi lay war a doon le 25 juin bii ñu nekk nii incha allah abdan lahu xaadiman lil Mustafa al ahadi. bu ngeen bëggee jot suñuy vidéo da ngeen abonné ci Samb Xasida TV ci xasida yi rek man mën a xam sëriñ bi Samb Xasida TV ci xasida yi rek nag incha allah ci xasida yi rek man mën a xam sëriñ bi